laay ne ah kilifa gi tamit yëkkati na ay kàddu wax ko waaw bëgg ñu kii ci réew mi mais Ousmane Sonko ba tey wootewul xiix ci réew mi ñu war a wax ki ñu war a waxal mooy Macky Sall mooy jàpp fekk ku deful dara mu jàpp la ku ànd ak Sonko mu jàpp la ku àndut ak moom mu jàpp la ku ànd ak moom mu far la parce que tamit dégg naa ci sax ñu ne waa ji waxoon procès public bu amee day rey Adji Sarr tëj nañ ko mais fii nit dee na fi ñu ne Sonko moo ko rey fii nit taxaw na fii di yàqul nag Sonko lu tax ñooñu noonu ñuy dox ci mbedd yi ba léegi tey kii taxaw wax loolu rek donte li mu wax waru ko woon wax mais loi day général du bàyyi kenn mais nag Sénégal moom loolu moo fi kiiwul ndax démb dégg nañ kii doomu daara bi mu doon def lancement doomu daara bi Sonko doon def mais gis nañ fi aay yu mu fa indi day gën a dalalaat xelu Sénégal yi xam nañ ne kii mokkal na alxuraan te mën na tafsir te xam na li alxuraan di wax kon nag démb doomu daara yi kontaan nañ par rapport ak Macky Sall bi mu ñëwee juutal kaamil bi dem Tuubaa di yàq si fa ay xasida yu kenn xamul ñëw naan salaatu ala fatiha waaw mais yooyu yëpp nag dañ ci jàngat bu baax a baax xam ni Macky Sall candidature moom jeex na moom mandat am jeex na dañu bàyyi nag ñi ñu bëgg a faral ñu farale waa PDS ñoom boobu ba léegi ay at ba léegi Karim Wade mi ngi si àll bi nekk ci dëkk bi amuñu fu lay jiital kenn daaw boo xoolee loolu moo indi woon seen élection yi passé ñoom ak kii ba dikkee ñaaw genre yu mel noonu kon nag nañ waa PDS nañ am fulla Karim Wade moomul parti bi ñuy taxawal parti bi Karim Wade neew fa Karim Wade nekkul leader Karim Wade rayantewul si parti bi kon nag nañ xoolal beneen plan parce que tamit Karim Wade bul fàtte dañ ko jiiñ sañu xaalis la sàcc kon buñ tëbee rek indi ko ni deful dara moom boobaa Macky Sall dina waaye di de waaw mu nekkoon li gën a fës si yëgle ay nekkoon seen taxaw seetlu rek di sant yàlla julli si yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina wa sallam